بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه ni ko doomu aadama nag parce que sa app maa ngi koy xëcc rek dégg nga ko de parce que sa app maa ngi koy xëcc rek boo demee ba defee ni fi ne jeexal nga ma jox la beneen waaw mu ni ko booleeg wërsëg wi dakkul ak bàkkaar yi may suturaal mu ni ko looloo tax nga bëgg a fàtte waaw mu ni ko xaju fi mukk kon nag ñaar def ko si yitte comme mënoo ma ñàkk te ci man ngay sàkkoo kuy sàkku ci boroom dara xanaa di nga ko bàyyee xel kon nag nu dey ni nga ma soxlaale mun nga mun ko dee ma bàyyi xel lu ni toll mu ne ko boo may moy ma kemtalaayu ni nga ragale safara ah kemtalaayu ni nga ragale safara mooy guni toll koo xam ne bu dëggee xal sax tëb waatuma la jahannam kon nag lu bu la wóoree ne mënu muñ xal tarfata aynin boo ci dëggee tëb kon jahannama kenn waxaalewu ko kon nag bul ma may lu ni toll waaw kon nag wattaqu yawman turjauna fihi ila allah